xam naa ñu ngi jégg lu baax rek mel na ni xaw na guddi te toogaay bi xaw a yàgg ci sëriñ bi xam naa ñu teewlu tuuti rek am ay kàddu yu ñu war a jotal incha allah. jërëjëf jox ko moom. waaw. maa tawat leen. baarakallah. alhamdulilah. ndeysaan. waaw kon bu ma jógee. bisimilah kon ñu teewlu. bisimilah. Mohamed. bisimilah rahmaani rahim. asalaamualeykum. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sëriñ bi ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo ak kàddu siyaar ci turu sëriñ Moustapha Mbacke imam mi nga xam ni moom ak sëñ Moussa Dieng ñooy jëwriñu liggéey bi mu mel na Baye Dame Gueye mi na doon nuyoo léegi mooy jëwriñ kër Sëñ Tuubaa gi su borom dogal nag mu ànd ko ak mboolem fukki daayira ak juróom yi nga xam ñoo nekk ci gox bi te sëriñ Maam Mor moom Cheikh Mouhamadou Moutada boolu ñu tudde ñu raabitatu wasilatu rubbux muy fukki daayira ak juróom yoo xam ne ñooy bokk mboolem xew-xew Sëñ Tuubaa yi am ci gox bi kon dafa mel na bi sëñ Bassirou Dia yëkkatee kàddu yi wax ne di nga fi ñëw ci ndigalu sëriñ bi dañu ni nekkatul siyaaru Milan wala siyaaru Mansa siyaaru waa raabita bi lay doon xam naa sunu borom moo dogal nag dëkk bi ni mu tëddee xëy na moo tax ñëpp teewuñu waaye ñi ñëw tamit woote nañu amoon yéene teew kon ñu ngi yëkkati nuyoo yu sell di ko jëmale ci sa jëmm ji di ci boole nag cant gu rëy ndax lii lu rëy ci murid la ndax boobaak léegi fépp foo jaar ñu ngi dégg say kàddu waaye saa su ne da ngay wax ni maa ngi ñëw ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha jëmm jooju nag daf ñu defal loo xam ni kenn mënu ko natt defal ñu loo xam ne xamuñu lu muy nuru dimbali ñu ci bépp fànn loolu moo tax ñu ni woon bu njëkkatee kàddu nuyoo yi dañ ciy boole kàddu cant ndax jotaay bi ku xool ni mu tëddee xam ni murid yi li leen yitteel rek mooy sëriñ bi te moom lañ gis ci yow it te laataa ngay ñëw sa mbokk yi loolu lañ doon soññee ki fiy ñëw njabootu Sëñ Tuubaa la taalibu Sëñ Tuubaa la woo xam ne mate na ko sëkk liggéey yi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci bépp fànn it ñu ngi ci teg suñu bët ñëpp ngi koy jariñu te mu mel na da nga wàcc ci benn li tubaab naan niveau bu yam ngir mën a jariñ nit ñi muy feeñ saa su ne nag kon nag loolu ñu ngi ñaan yàlla na bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa di nangu te mu yàgg loolu nag ci barke Borom Tuubaa jàpp naa ni kàddu yi moom mun naa gàtt ndax li ngay wax mu jóge ci yow ñëw ci ñun yaakaar naa ne moo ëpp njariñ li ñuy wax ñun moom mënuñu wax dara lu sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax sant Cheikh Mouhamadou Mourtada bu baax a baax a baax ndax kër Sëñ Tuubaa yii nga fiy gis wax nga ko ci say biir waxtaan ba mu koy fàggul murid boobu kenn nekk foon te loolu moo dem nag ba jur lii tey ñu fiy gis ay soxna di fi gis ay tuutànk ñu leen nuyu tuutànk yoo xam ne fii leen dal alxuraan kon mel na ni gis-gisam sore woon na lool te it bëggoon na kër yi ñu fi dundal lislaam
di leen jàngal sama maas gi nga xam ne xëy na njàngu tubaab lañu jàng bu ñu bëggee bu ñu ñëwee fi ñu dimbali leen ñu jàng seen diine kon loolu am na ci kër Sëñ Tuubaa gi kon nag loolu Mbàkke dafa mel ni kon boo fi ñëwee li am solo rek mooy ñu taataan bu baax waaye daal ñu ngi lay ñaanal yàlla na suñu borom gën a guddal sa fan suñu borom gën laa wéral ba li nga bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lépp nga def ko na nga ko bëggee Cheikh Mouhamadou Mountakha nag maanaam murid bu nekk amal na ko njukkeel waaye suñu borom ñun dañoo defal tawféex ñun waa Italie te moom daf koy wax sax danaan da ngeen am xaas waxal Sëñ Mountakha ne ko sant nañ ko baax ndax lim ñu defal mënoon nañ dund ba faatu duñ ko am dafa yëkkati liggéey bu am solo muy jumaa ji te murid bu ne sama maas gi nga xam dañ naan dégg ñu ni seeni maam bokkoon nañ ca ñu daan yëkkati xeer yi dañ daan wax naan su ma ko fekke woon de dinaa ci jëf waaye mu ni gire yi nga xam ne ñoo woddu jumaa ji yéen waa Italie yéen laa ci yaakaar Sëñ Tuubaa nag lu rëy la waaye yaakaar la goo xam ne da ciy booleb doole kon lu muy laaj rek mooy fas yéene ko jëf boo koy def rek muy sotti sa mbokk mi sëñ Moustapha Sëñ Abdou Khadre moom laa dégg mu ni Sëñ Tuubaa moom boo ne am naa yéene defa ko rek mu daal di lay fay di xool nag ndax am nga ngoru la nga wax nga def ko am déet kon lii ñu Sëñ Tuubaa def lii mu ñu def loo lu ñu mën la Italie bañ ko yëkkatee keroog bu ñëpp doxoon pëseefu murid yi ci benn fan lépp dina sotti waaye nag xëy na doomu aadama moo am nu mu bindoo sa mag ji jaar na fi Cheikh Sëñ Abo bi mu fiy ñëw ay yitte ko fi indi woon waaye nee na bi mu yegsee dafa yëg ni moom ndekete soññee ci jumaa ji moom lool war a def sëriñ Mamor mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ keroog bi mu yëgee liggéey bi dafa yëkkati koppar yu bare daal ni da ngeen maa bett waaye lii maa ko tàmbalee kooku it doon jàmbaar ju rëy ci ñun te mu mel ne ñu ngi waajal ñëwam ci réew mi mu doon koo xam ni nga ko waxee ci sa waxtaanu Ravenna ba keroog teew nañ ko baax a baax koo xam ne fekk na liggéey Cheikh Modou Moutada am fu mu toll mu am fu mu ko yóbbu ba da ngay dégg tubaab yi sunu maas gi jàng tubaab da ngay dégg ay jamono ci ginnaaw ñu naan le nouveau type de sénégalais loolu mu doonoon wax joo xam ne am na fu mu doon dem waaye dafa mel ne moom dégg na ko waaye daf ko indiwaat sëriñ bi mooy jël nit ki jàngal ko alxuraan jàngal ko tubaab ba pare li muy def saa su ne doo ci loo xam ni da nga ko ci xeeb lépp day murite kon moom it liggéeyam boobu yàlla na ko su mor barkeel Mbàkke buñ ko toppee fi la ñuy fanaan te li ñuy wax muy ñëw moo gën ci ñun kon nag maa ngi jégalu baax bàyyi daam xam naa li ma waxoon gën naa jubli waaye sëñ Abdou Samad mënoo toog ak moom di wax ji di tegu ci yoon mënut a nekk loolu nag dara war la ko loolu rek Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom nga jël teg ko ci kanam nit ñi wane wa sa bopp Sëñ Tuubaa nga wane ku wane Sëñ Tuubaa ku nekk nag boo waxee moom faaw nga juum faaw nga jaawale faaw nga réer kon nga dogoñ gan ci loolu rek jërëjëf Mbàkke yàlla na